gis nga yow buuboon bi yow xam nga ne man damaa jàppoon moo tere ma ñëw wax si yow man nii ne fi ko waajooju sant Gadiaga man kooku ne jëndi ma ko ndax ko considéré wu gis nga yow père Bouba bu ñu sonal bu ñu yàpp Naby Vision. yaa ngi dégg maa ngi gis nga toog nga naan waaw Farba Ngom yoru woon benn poste ci nguur gi donc luñ ko signé yow way may ñu suñu jàmm ku nekk ku yoroo xaar ku nekkul si ku yorul ndomba tànk ci nguur gi rek lañ war a topp bu ñu waxee ngay booy loog sa manifeste boobu te yow jamonoy wada daa nga woon may ñu suñu jàmm yaa ngi dégg ngay xale lu noonu sa veste boobu nga xamante ne soo ko joxoon Philippe Ndour munta dugg ndax ndaw may lañu suñu jàmm yéen lan la ah paa yi ay mag yoo xamante ne nekk ci réew mi xale yi ne dañoo bëgg réew mi baax mag ñi ne du dëkk bi du baax yéen bu ñëpp meloon ni yéen réew mi du développé wu dañoo fay ñu suñu impôt bi am ngeen lu ngeen doy sëkk ak lu ngeen war a débat ak lu ngeen war a teg jàkkaarloo te tegoo leen ko fa suñu impôt bi suñ 40 milliards yi ngeen ñu yoreel fay leen ñu ko soog a wax ci réew mi ak ni réew mi di doxe ñi ñu war a jàpp ak ñi ñu war a jàpp suppu kànja bi moom ku ci lekk di nga taqatiir lu leer laa leen wax fay leen ñu suñu impôt moo gën ngay lijjanti ay Farba Ngom ak naa waa yoru woon ku yoru poste ci nguur gi léegi Farba Ngom yoru poste ci nguur gi léegi société boobu nga xamante ne moom lañ wax ni moom lañ créé teg ah xaalis milliards yi di fa jaar ca banque ba ñu koy viré ca compte Farba Ngom ba lan la ci Farba Ngom uti lan la doon ci nguur gi ba jël yooyu milliards ci compte am te ñu ne banque bi moo ko fee xam nga ne bu leen ñu fontoo yéen am bi ma wax soof nga trop ak sa peew boobu nga sol ngeen doo peew mooy man bu ma nuyu barke Rasulullah bala maa dee muy bool di garaaw lu yóbbu ma yow doo tus dee mu toog ci plateau bi nag di garaaw lu naan day analyser non analyste la xamoo duul gët xamoo ko mooy suñu jàmm. Naby Vision. mag la nag moo mag yàlla muy booy nunu yi gis ngeen day déguisement boobu dóor bi yéen dem leen ngeen tàppe jàkkaarloo ngeen xool ko rek peew la sol peew nga xam ne kii initié woon peew sax di Wally Seck sax bàyyi na peew démb père Bouba peew la ñu may barke Rasulullah peew la ñu may laa leen wax ak manifeste boo xamante ne boo ko soloon caatam bi mujjee judd barki démb tam tuddee ko Prince Ndour soo ko solooloon mu dugg ndax ndaw yéen yëpp ngeen ñi bu la ñuy yëpp lu yéen mag yoo xamante ne dañoo dox seen àddina seen carrière jeex réalisé wuñ dara tey ñu jël leen teg leen te émission jàkkaarloo ñu ne dañ ñooy analyser ñoom li war a xew ci dëkk bi ak naa dañuy wax ñun dégluwuñ leen ñun ñoo leen dégluwul ay mag yi ñàkk fayda ngeen naan ngeen singali Farba Ngom boobu mi moom moo seytaane dafa naan kanamam gu tasaaroo gi di roog tane ji wasaa ma ne suñ jaamaa père Bouba nga dafa sa veste boobu noonu veste James Brown man daal nag dëgg nag boo nee du ma wax rek foog ñu wax loola rek yow xamoon nga ne dinaa la ñëw ci yow père Bouba yow xamoon nga ko sax yow nag ndax damaa jàppoon te toute la journée aw ma jot moo taxoon ñëw ma jox la sa wàll daa singali ñu doy am jotu singali kenn wala dara fii xoolal jubal jubbanti fii jubal jubbanti lañ woote te xoolal ku lekk ci suppu kànja gi taqeetil par la force dañ lay woo parce que ala ji jël di ko saax-saaxee moomuñu ko su ngeen bëggee lu ngeen jàkkaarloo ci impôt bi ci réew mi ngeen yoroon ñu 40 milliards yoo xamante ne fayeegu leen ñu ko am ngeen lu ngeen débra Naby Vision. ñu mën jéppee waa jàkkaarloo kenn safuma fa nag ay mag yu perte rek a fa nekk deer moom boo tëddaloon Pastef wala si tëree Ousmane Sonko mu rendi ko nga jaar ci ki keneen ki nu mu tuddati sax jaawoo xaw ma moom sax ma koo gëj a gis kooku gëj naa ko gisante jaaw gëj naa koo gis de ñoom daaj kaaroo lañ def rek toog may kooku sant Gadiaga moom toog ne day daa jeegu moom maa ngi leen ba nga waxaat ci ñun dama la doon ñamale xam nga dépassé wu ma la dama laa wax li ma la war a wax rek yow père Bouba waaw ndax damaa dégg nga wax ay waxee de singali gisoon nga fi ñu singale ay nit nga toog sa plateau boobu di ci teg sa ba te daawoo nga parce que seen intérêt foofu la nekkoon déndee di ngeen faatu fa yellaaw benn par benn ci seen plateau boobu ndax seen xol yee neexul te day gën a naqari nag ñun ne moom ñu ngi baax ñun ñu ngi sant yàlla waaw bu doolee ñu jël lii la laa wax ba leneen ñoo ma dellu siwaat ñàkk fayda ba bëgg a dee mag yoo xamante ne xale yi nee nañ réew mi lañ bëgg a defar mag ñu ne réew mi warta defaru dafa war a yàqu parce que seen intérêt personnel moo menacé wu yéen ay mbaam yéen ay imbécile nag dëgg yéen ay xaj masumaa ngi la mel ni plateau bii nag yéen plateau jàkkaarloo bi ñoom daal dañuy toog jeegu mel ni jeeg di dagg sante nag waaye seen invité démb bi de joomi ngeen merci l'honorable député tout le peuple est content démb da nga leen a massacré ñoom ñëpp te xoolal ñaqul
tëbul dalul fa mu toog la toog di leen wekkat benn par benn non honorable démb kontaan nañ billaahi wallaahi taalaahi peuple bi kontaan nañ ci yow nii la gis nga booy wax dëgg doo ñaq doo tëb doo bonde doo def fi ngay toogee toog ni dégg rek di leen ko rëccax kon daal lu honorable def ak wax ñu tee ji nag Naby Vision semence lu ma neexee nii cam ñàkk jom amoo leen sax jom amoo lu ngeen rus ngeen amoo lu ngeen di jom wala ngeen am lu ngeen di rus di ngeen fay suñu impôt bi ba pare soo ko toog naa yéen a ngi débat sàcc yi ngeen doon li ngeen rëkk di roñ ci Sénégalais yi delloo leen ñu ko soo ko am droit toog di wax si réew mi yéen lan ngeen war a wax amoo leen lu ngeen wax ndax yéen wax waru leen yéen wax si boppam moo leen waru yéen waa GFM waa TFM bu yooyu lekk ka te riba yi ngeen doon yow père bu boyo maa ngi dem te ñëwaat nga xam ni lépp dëgg la ñàkk jom. salaamaaleykum wa rahmatullah chers internautes ma ñëw def juste benn njàngat bu ndaw benn éclairage ci affaire Farba Ngom bi ak levée immunité parlementaire bi nga xamante ni évidemment am na ci semaine bi juste pour leeral benn mbir encore une fois ci cadre jubal jubanti bi alors képp ku ko mën a partager aussi mën nga partager vidéo bi parce que il faut aussi nit ñi di xam naka la mbir mi di demee pour que ñi nga xamante ni ñi raas déem ak ñi gàmm ñu mën leen a ràññee alors ñu ci bëri dañoo jàpp ni Farba Ngom le fait que ni amutoon benn responsabilité gouvernementale maanaam joxuñ ko woon ci nguur gi benn poste boo xamante ni tax na ñu war ko cee mën a topp ñu bëri dañuy wax ne oui yorutoon nguur joxuñ ko woon lii géré wutoon administration lu tax ñu mën ko war a topp mais foofu nag la njuumte bi am te dafa leer dafa jot Sénégalais yi xam ni problème bi et y compris moom ci boppam dafa jàppoon ni sax ni comme yorul nguur joxuñ ko poste nekkul ministre nekkul DG nekkul directeur bu ñëwee reddition donc de compte moom bokku ci alors li mu xamul nag moo di état dafa yaatu te li tax mu yaatu moo di d'abord surtout cour bi nga xamante ni teg nañ fi mooy maanaam le pôle judiciaire donc financier bi nga xamante ni Macky Sall moo ko fi teg pour remplacer donc CREI ci kaw ñuy topp ay nit ci ay jëfin ay ñaawteef cour boobu dafay topp ci lu bëri benn mooy lépp loo xamante ni détournement de deniers publics la lépp loo xamante ni dafa laal ci corruption wala mu laal ci blanchiment donc d'argent wala mu laal ci leneen ak leneen lu ñu mel loolu dañ la ci topp kooku cour bi da lay topp y compris ñi nga xamante ni tey dañ leen a dénkoon dara mooy ministre wala DG wala directeur nga xamante ni tey jii ñooñu suñu leen waree topp du pool boobu moo leen di topp mais la haute cour donc de justice moo leen di topp mooy ministre yi par exemple wala président de la république ñooñu haute cour moo leen di topp su fekkee ne dañoo def ay luubal wala dañoo njort ni def nañ loo xamante ne ni uute naag liñ doon xaar ci ñoom te yoon war a leen a topp ñooñu haute cour de justice moo leen di topp waaye ñeneen ñi nga xamante ni tey moo xam ci foo mën a nekk da nga def luubal lu ñu mel wala nga def blanchiment d'argent wala nga def donc njubadi goo xamante ni ay infraction la ñu war la mën a topp ak koo mën a doon dañ la war a topp te pool bi pool boobu war na mën a topp pool boobu mooy genre CREI rek ni fi CREI nekkee woon exactement mooy maanaam pour ngeen comprendre alors léegi nag Farba moom dafa jàppoon ni comme nekkut yor ndombay tànk bu ñu nee reddition de compte du ci bokk effectivement toppee wuñ ko ay reddition de compte ñoo ngi koy toppee ñoo xamante dañ la dénkoon évidemment bu fekkoon ne loolu lañ lay toppee mais ñi ñuy toppee reddition de compte tey bu dee ministre la wala yu mel noonu ñooñu dañ leen di jaarale ci li nga xamante ni mooy la haute cour de justice boobu ñu taxawal assemblée nationale pour juger leen waaye mais moom nag dañ koy toppee ci loo xamante ni dafa laale ci ay blanchiment donc d'argent ak corruption loolu nag moom amul kenn koo xamante ni ci réew mi nga yor ndomba tànk wala nga bañ a yor ndomba tànk ci yem waruñ la cee mën a topp su fekkee ni gis nañ ni yow kat am nga lu luuba lu ni mel alors pool boobu aussi tëbul topp la pool bi dafay collaborer ak lépp loo xamante ni ay organes la yu fi nekk ay organes de contrôle lu ci mel ni IGE lu ci mel ni OFNAC lu ci mel ni banques yi ak leneen yoo xamante ni koy saytu ak CENTIF te foofu laa bëgg nag mu leer la CENTIF nag dafa nekk organe boo xamante ni ñoo ngi ko fi teg depuis 2004 la fi nekk CENTIF du lu bees de organe bu yàgg la depuis bi nga xamante ni attentat septembre bi amoon attentat bi amoon donc États-Unis ñu
am ay jëye yu bëri yoo xamante ne am na ci 11 septembre donc 2001 je pense que l'attentat yooyu amoon ci la ñu ne léegi nit ñi il faut ñu teg benn kuréel boo xamante ne ci àdduna bi day saytu les flux financiers maanaam xaalis bi jaar-jaar yi ñu koy jaarale ndaxte loolu dañu njort ni si les saay-saay yi di sukkandikoo pour financer ay activités terroristes wala ñu jënd arme wala ñu def nu mel noonu ba tax na léegi il faut ñu contrôler leen yenn xaalis yi jaar ci banques yi ñu mën a xam fan lay jóge ak fan lay jëm. alors loolu boo tax nag Sénégal ratifié convention internationale boobu nga xamante ni dafa teg kuréel gu ni mel pour bokk ci ñu koy sàmm ak ñu koy saytu. alors kuréel boobu nag di CENTIF tey jii biñ ko tegee depuis 2004 muy wëlbatiku di saytu lu ni mel am na sañ-sañu dem ci banque xool compte ku ko neex muy xam sama compte wala compte ma Samba compte ma Demba société bu ko neex entreprise boo xamante ni da ngay liggéey ak banque di def xaalis muy xool ndax li ngay dugal ak li ngay génne loolu noonu dëppoo naag li nga xamante ni moom ngay liggéey su fekkee ni dañoo njortu ni li ngay dugal ci xaalis doy na waar ñu ne xel tey na xañ na am na saay-saay yoo xamante ni dañ lay mbubboo pour que seen xaalis boobu di mën a jaar foofu di mën di dem en tant que entreprise. te domaine bi gën a doy waar ci luubal ci blanchiment d'argent mooy le secteur de l'immobilier. immobilier gis ngeen ko Dakar da ngay xëy rek gis benn immeuble taxaw mel ni nit ku juddu tey taxaw du raam da ngay xëy rek ñu ni fondement nañ ko taxaw nañ ko ñu ngi koy loué. alors l'immobilier nag secteur bi gën a ëpp blanchiment donc d'argent ci la bokk. Farba Ngom nag ci loolu lay liggéey nee na ci moom loolu lay liggéey jàpp na ni business am man dóor daal la dugg génne moom lenn mënu ko ci fekk loolu la jàppoon. alors ba tax na sax Farba dem na day wax na conférence de presse nee na dem na ba point E sax am na poche boo xamante ni patrimoine bâti de l'État la woon mu bëggoon ko jot ci président de la République kooku gàntal ko. loolu moo lay woon ni Farba dafa demoon ba nga xamante ni le foncier la carte foncière du Sénégal daf ko xamoon demoon na ba nga xamante ni moom de amutoon sax droit xam ko mais def na ba xam fépp fuy poche fépp fuy terrain fépp fuy foncier de l'État pour mu dugal ci boppam jéem a xool naka lay dóor daale ba génn ci am ci lim ci am taxaw fu la am alalal jurut jeex loolu nag moom la jàppoon ni bu ci duggee loolu dara du ko ci fekk. alors moom dem na ci dugg na ci taxawal na agence immobilière am agence boobu nag dem nañ ba gis ni ci relevé bancaire yi nga xamante ni CENTIF am na ko agence boobu wane na ni dafa am ay lëkkaloo yu mu lëkkaloo ak yeneeni type de société ci diggante bi yoo xamante ni ay société écran la xaalis di jógee foofu di dugg ci compte agence boobu mais loolu lu leer la ay relevé bancaire yu leer la léegi nag moom yaa xayti mooy Farba Ngom su fekkee ni moom xaalis boobu mën na justifier lu tax mu ñu dugal ko ci comptam mais kooku kay dara du ko ci fekk moom kay li ñu koy wax ñëwal leeral demal justice nga leeral ni xaalis bi dugg 165 milliards yi ñu lay toppee ñu gis ni dugg na ci ay montage jóge ci ay société jóge ci nit koo xamante ni toujours dañuy gis ni yow agence immobilière bi nga taxawal dafa jokkaloog ñoom da nga ñëw nga leeral xaalis boobu fan la dugg waxuñ ne la da nga coupable mais nag sañ-sañu réew mi la ñu saytu alalu réew mi surtout que ni gis nañ ni fële ci Almadi nga xamante ni benn mètre carré moo ngi jar diggante 1 million ak 1 million 500 da nga fa amoon suuf bu du jeex di ko jaay nu mu la neexee mais loolu foofu ñu leeral ko loolu kay bëgg ko leeral jaru xuloo su fekkee ni yow yaa ko moom te ni nga ko amee leew na wane nga preuve yu leer mais dañ lay justice daf lay bàyyi waaye nag su fekkee ni leer na leen donc ci tappale nga ko tegoon ak jéem a luubal ak lu mel noonu wax dëgg yàlla jubal jubanti loolu dañ lay jubanti te justice dina ci def yoonam. loolu laa ne woon il faut que sénégalais comprendre ni problème bi ñuy wax naan politique oui politique moom mënut ñàkk parce que politique mooy doxal donc charte réew mi politique mooy la constitution politique mooy règlement yi politique mooy li ñu fi teg pour que ku wàccoowut ak moom ñu topp la. donc politique moom mënut a ñàkk parce que politique mooy faire fonctionner donc l'administration judiciaire l'administration de façon administrative l'administration lépp ci li war a doon léegi nag def nga ne ko su doon ñu topp la nga ni noo waruñu mal topp yow yaay kan donc jamono jii ñu toll ni loolu mooy mbir mi li am mooy na leeral fi xaalis bi jógee li ñu def parce que loolu du lu ñu inventé CENTIF inventé wu dara gis na ni am na ay rapport dem na ci banques yi gis nga def na ay montage ay financement am na loolu kay du lu ñu inventé du lu ñuy jiñ Farba Ngom na ñëw taxaw wan ne ni liñ ko jiñ am na preuve yu wane ni moo ko moom leew na ko bu fekkee ni loolu mën na ko prouver nag y a aucun problème su ko mënta prouver nag li nga xamante ni yoon wax na ko ci buñ la toppee ci lu ni mel
bu boobaa également yoon da koy topp ci lu mel donc loolu amul benn xaar ma yàlla boo xamante ne am na ci muy moom muy keneen ak ku mën a doon ak luubal bu ngeen mën a def ak nu ngeen ko mën a defee montage financier CENTIF am na droit mu saytu ko su ko gisee day jël jébbal ko cour bi nga xamante ni mooy effectivement le cour judiciaire donc financier ñooñu aussi organe donc cour spécial la comme ni CREI ne woon da lay topp su fekkee ne war nañ la daan ñu daan la suñu la war a daan ñu ay la yoon ñu bàyyi la donc contrairement donc ak CREI sax fii dañuy indi ay preuve wane ne léegi lii soo ko mënte justifier nag bu boobaa wax dëgg yàlla kenn mënu ci dara donc coow li daf ko jarut muy Farba Ngom ak ku mën a doon bokkoon ci ancien régime bi def na ko su dul noonu jël alal réew wala def détournement wala blanchiment donc d'argent wala yu mel noonu ñu toppee la ci wax dëgg yàlla moom loolu képp koo xamante ni bëgg nga justice am da nga ci war a mën a ànd ku ci àndul nag naa fekk nga ku ci bëgg aussi nga génn jàmmarloo bu boobaa loo ci góobe gar wasalaam sama